bu jëkk ci melokaanu jàngalekatu alquran mooy al ixlaas mooy nga sellal nag bu ñu ko waxee tudd ko yomb na lool waaye jëfe ko ak a jafe googu mu jafe moo tax yàlla bépp jëf bu ñuy jëf ngir moom lam cay xool mooy ñaar est-ce que sell na pour moom waaye benn tamit est-ce que def nañ ko comme ni ko lislaam bëgge te loolu pour mu mën a nekk il faut nga roy sunna si yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon daal ba ci jëkk mooy lépp looy daj ci coono ci jàngale na ko sellal lal na ko yàlla lal bu ko alalu àdduna lal bu ko darajey àdduna lal bu ko lenni àdduna lal waaye na nga fàtte lépp ngir yàlla subhanahu wa taala al ixlaasu lillahi inda alqiyaami bi tadrisi tullaab loo ca daj loo ca sonn lu mu mën a doon na sell ngir yàlla bul yaakaar kenn mu fay la ko dul yàlla ndax li ngay def kenn amul sa pay ci àdduna du état du borom alal du kenn koo xam ne mën naa fay jàngalekat bi jàngale njaboot yi alquranul karim mën nañ laa dimbali nag mën nañ laa accompagner mën nañ laa jàppale waaye fay la moom yàlla rek moom moo am sak pay ëllëg kon bul nangu mukk poñu xiitu àdduna di xajamal sak pay ëllëg ba di ko wàññi waaye fexeel nag ba na sell loo ci am nag lew na la waaye nag gëmal ne yàlla rek moo la mën a fay subhanahu wa taala ñaareel bi mooy nga xool fu sore yow jàngalekatu alquran bi ndax xool fu sore bi mooy lan mooy dangay bàyyi xel ne xale bu tuuti bii nekk sa kanam lam mën bëreegul at yi néew na lool waaye bul ko xool ci tey mais xool ko ci ëllëg bul ko xool ci ni mu toll tey mais xool ko ci lan la mën a tolli ëllëg bul ko xool ci ni mu doyadee ci sa kanam waaye xool ko ci darajaam ak maqaamam ëllëg bi mu war a am ci société bi ndax li tuuti loolu nekk sa kanam ëllëg ci fan yu néew at yu néew mooy nekk rajulan nekk waay joo xam ne ci moom la ñuy yaakaar pour ñu tabax société bi fa saxiiru alladi amaamak sa yaxdu amma qaribin rajulan waaw fekk at yu néew rek mu nekk kilifa comme yow ndaw li nga xam ne tam moo nekk yow sonal la lool ba ngay sonn di jaaxle qad yakunu fi qaadimil ayaami batalan des na tuuti mu nekk jàmbaari fàkk tëdd kon nag xalaatal bu continuer nii ci yaradikoom bii bu ci màggee ba nekk mag naka lay mel ci sonal société bi waaye tam bu ñu ko sonnee defar ko naka lay toll ci mën a jëriñ société bi wanzur lil ulamaai wal aimma min ayna taxarraju mboolem ñi ngi fiy gis ñu leen di tudd ci di leen junj ci xam-xam ak mbaax ak yiwee ñoom ñépp fan lañu jaar fa ñu jaar mooy fi xale bi nekk sa kanam jaar dañoo jaar ci ay loxo yu am yitt ci ñoom sonn ci ñoom moo tax tey li ñu nekk ko comme ni nga jaare yow ci ay loxo sàgganewuñ la ba tax li nga nekk tey nga nekk ko kon yow yi tamit fexeel ba li nekk sa kanam ci ay tuut tànk na nga sonn ci ñoom bu leen sacrifier na nga leen jàngal na nga leen yar pour ëllëg ñu mën a taxaw li nga xam ne góori yàlla yépp tey ñu ngi ko taxawee ci pénc bi kon booy xalaat bul tënk sa xalaat ci moom ci yow kon boo koy yar bul ko yar ci sa jamono mais yar ko ci jamonoom ëllëg boo koy waajal bul ko waajal ci sa jamonoom tey waaye waajal ko ci ëllëg jamono naka la mën a mel nga waajal ko ci bu boobaa mu mën caa dund jariñ boppam jariñ société ñetteelu tomb bi ci melokaan yi jàngalekat war a mel mooy jàngalekat dafay am xereñ al muallimu naajix pour mu mën a am xereñ nag dafay fexe ba mu xam ne sosul dafa sof maanaam li muy def ni du moom moo ko jëkk a def comme nag du moom moo ko jëkk a def kon am na ñu ko jiitu woon xàlloon nañ ay yoon yoo xam ne bu ca jaaree dana mën a réussir comme ñoom nañu réussir woon kon loolu mooy ñetteelu melokaan bi mooy at tajruba mooy na am xereñte na am expérience te nit ki pour mu am expérience nag day xool na ko jiitu woon fa ñu jaar ak lañu daj lañu réaliser
mu jéem faa jaar dolli ca ngir dëppale kook jamono bu ko defee bu boobaa day réussir. moo tax foo ko fekk kuy bari gëstu lay doon, kuy bari lu muy laaj lay doon, kuy bari lu muy tukki lay doon di xool ñi jàngale alquran ba réussir ci tey ci réew mi ci pénc mi fan la ñu jaar ba réussir, bu ko defee mu waxtaan ak ñoom jël ci ñoom expérience boobu. foo ko fekk tamit ma ngay weccoog ak ay moroomi jàngalekatam, ma nga ci groupe WhatsApp ba bu amee xalaat dugal ko, bu amul xalaat bu keneen dugalee xalaat mu jël ko xalaat ci, yaatal ko réfléchir ci ba xool naka lañ koy gën a mën a dëppaleeg seen njàngaleem alquran tey, bu ko defee mu doon njariñ ci képp koo xam ne si jëfandikoo ko. ñeenteelu melokaan bi mooy na am yëg-yëg ci di fexe ba di xamal ndongo liy jàng ci moom, na koy xamal importance am ak wàccuwaayam ci société bi. bu mu ko bàyyi rekk mu nekk ku xeebu koo xam ne day yaakaar ne moom amul benn njëriñ. xale yi seen papa yi di jël solal leen yëre yu rafet, wutal leen saag yu bees, dàll yu bees, ñuy jàngi école, ñoo ko ëpp wàccuwaay ci société bi. déedéet, bul nangu mukk taalibe yi jàng ci yow ñu xeeb seen bopp walla ñuy naw leneen loo xam ne bokkul ak ñoom. déedéet, fexeel ba na nga leen yëg am def ci ñoom yëg-yëgu ñu xam ne kenn gënu leen, ndax li ñuy jàng mooy li gën. comme li ñuy jàng mooy li gën nag, kon ñoom ñoo gën ci société bi. xëy na dañuy dund ci pénc moo xam ne lislaam nam fa war a mel melu ko fa, moo tax ñu mel ni ñu mel, wala ñuy jàppale ni ñu leen jàppe. waaye bu fekkente ne ci nattukaayu yàlla yi la, bu boobaa na nga leen def ci ñoom ñu am yëg-yëgu ne ñoo gën ci société bi. ishaaru taalib bi ahamiyatihi wa makanatihi lada al muallim yuxaqiq biatan xaafisa ala al ata. kon loolu mooy li ñu tënk ci yennati melokaan. kon ñu ñëw ak yéen ci responsabilité jàngalekatu alquran ci ñi muy jàngal. bokk na ci responsabilité yooyu sa digganteeg yow ak ñi ngay jàngal mooy na nga fexe ba na nga engagé wu, nga jël engagement di jëflanteeg ñoom ci dëgg ak kóolute, te bañ di ñàkk leen di yamale. ñaareelu tomb bi mooy fooy toll na la seen sécurité yi teel, na nga xool ci lu ñuy yendu, lu ñuy fanaan, bu leen bàyyee koo xamul nu mu mel ci wàllu jikko ak comportement. na ngay lijjanti, est-ce que ñoom ñëpp lekk nañ, ñoom ñëpp ñu ngi naan, est-ce que ñëpp wér nañ. boo tëddee ba guddi na nga leen di nemmeeku ba xam amul lu leen gaar walla ku mu gaar leen ci guddi gi loo xam ne mën na koo sonal. yooyu yëpp dafay am solo ci responsabilité jàngalekat bi, ndax comme seeni waajur dañoo gedd seen lépp bàyyil ak ñoom, kon yow tamit yaa war a wuutu seeni waajur ci ñoom ci bàyyi xel seen sàmm leen seen wér-gu-yaram ak seen lépp. beneen bi mooy na ngay nàmmal sa xalaat ci ñoom. est-ce que seen njàng baax na, est-ce que jàngalekat bi ni muy jàngalee baax na, est-ce que dana yar, est-ce que dana jubbanti. yooyu yëpp da nga ko war a bàyyi xel. est-ce que seen njàng mu ngi avancé wala avancé wul, diw xelam neex na wala neexul, diw wér-gi-yaramam nu mu demee, est-ce que mu ngi mokkal na mu war a mokkale, mi ngi avancé wala déet. yooyu yëpp da nga ko war a bàyyi xel. bokk na ci responsabilité mooy ngay moytu di leen mettital wala ngay seetaan seen jàngalekat bi ki leen yor mu leen di mettital, lu dellu ci wàllu dóor, moo xam mettital ci yaram la wala mettital ci kàddu wala mettital sax ci nekkiin wala mettital ci jëflante, ndax yooyu yëpp dafay bokk ci liy gàllankoor dundu xale bi. kon foo toll na ngay xool est-ce que xale yi ñu ngi ci sécurité, ñu ngi ci jàmm wala déet. beneen bi mooy junjoon naa ci melokaan yi ñeent, ma mottali beneen bi muy juróom. mooy juróomeel bi mooy albadlu qadral istitaa, mooy loo mën ci def ko ci ñoom ndax seen jàng jaar yoon. ndax ñun kat dañuy fayeeku weer di fayeeku pay ci li ñuy jëf fii ci àdduna, te loolu mooy salaire. waaye am na beneen pay bu ko ëpp doole fuuf ëllëg ci àllaaxira. te sax yow
bokk na ci ñi lay fay ci àdduna mooy lépp lu yàlla bind ma ngay sàkku ci sa borom mu jéggal la kan namlati wal xuut bal wal malaayka même malaayka yi sax ñi ngi julli ci yow di la ñaanal lu tax yow li annaka tuallimu naasal xayra ndax yow kat yaa fi nekk di jàngal penc mi yiw yaay jàngal njabootu penc mi yiw loolu moo tax ñu ne inna allaha wa malaikatahu xatta namla fi juxriha wa xatta alxuutu fi lbaxri la yusalluuna ala muallimi nnaasi alxayra loolu la xadis bi wax mooy yàlla ak malaaykaam yi xatta sax xorondoom bi ak jën bi nekk ci géej ñoom ñépp dañuy julli ci ki nga xam ne mu ngi jàngal nit ñi yiw te bu ñu waxee julli bu bàyyi ko ci yàlla yërmaane la kon jagoo nga yërmaane yàlla bu jógee ci leneen lu yàlla bind day nekk wasalaatu minal bu boobaa day nekk dikru tudd yàlla te yow yool ba yépp yaa koy moom bu dee julli dafa bàyyi ko ci lu yàlla bind ñaan lay doon bir rahmati su ko defee nag fii nag la ñuy xamee ne la ñuy yëgee maana bi nga xam ne indama naqumu bi taalim mooy bu ñu jógee di jàngale ji yiw bi nga xam ne moom moo ñuy accompagner ci ak pay gi nga xam ne mën nañ ko ciy jële waxuma la ak payu àdduna bi nga xam ne moom lañ ci yaakaar juróom-benneel bi mooy nga jëfe li nga xam ci ay jikkoy yarkat yi ndax jëfkat balaa mën a jeexital du jeexital ci wax kese waaye day jeexital ci jëf li nga xam ne moom ngay wax waaye bu fekkente ne dafa waroon ak su boobaa contraire ba lay daldi jur loolu moo tax jàngalekat bi Umar ibn Utba ba mu jëlee doomam yóbbu ko ci jàngalekat ba mu di ko jàngal lam ko jëkk a wax mooy li yakun awwalu islaaxika li waladi islaaxu nafsika mooy li ma lay ñaan li nga war a jëkk def ngir yaral ma sama doom jubbantil ma sama doom mooy na doon yow nga jubbanti sa bopp d'abord ndax kat buy xool yow lay xool buy roy yow lay roy bu gisee ci yow lu rafet la ci moom waaye tam bu gisee lu yow ci yow safaan tamit bu boobaa du xam ne lii safaan la waaye tam noonu la koy defee kon li baax mooy yow li ngay def li bon mooy li nga bàyyi kon lépp looy def rek jàpp na ne lu baax la doonte le baaxul waaye lépp loo bàyyi itam jàpp na ne lu bon la doonte le sax baax na kon nag fexeel ba jéego bi jëkk bi ngay def ngir yaral ma sama doom mooy yaral sa bopp d'abord